juróom-benn agent yu nekkoon ci commissariat bu Pikine te impliqué woon ci affaire bavure policière ba sababoon faatuk Mamadou Diop ñu gënoon ko xam ci Mohamed Taya condamné nañu leen kenn ku nekk ñetti at yooyu tëdd ak juróom fukki millions comme dommage et intérêt yoo xam ni moom la ñuy jox njabootu Mamadou Diop moomale. Bavure, détournement sàcc ci maa tey marché gré à gré blanchiment d'argent ak corruption yëpp mën nañ ko dajale muy wenn say wu ñu doon dund ba miin ko ci jamonoy nguuru Macky Sall daanaka xayma ko sax yombul ndax ni mu takkoo loolee mooy njàngatum Ibrahima Sall mi jàpp ni nguuru Macky Sall njombe goo xalaatul def na ko ba ci sax fawe ay bakkenu nit mu ngi doon def intervention bi ci benn émission bu mu participé woon ci sans limite ñu teewul Ibrahima Sall bu ASRED. ñu bëri dinañ daanu ci ancien régime bi parce que am na ñoo xam ne dañu commencé wor biir APR commencé ko wan ginnaaw te Farba Ngom moom kenn mënu ko miimal dara guddi yi man ay fee laay wax nee naa la ki ñuy wax Doudou Diaw. waaw Doudou Diaw moo doon chauffeur u Farba Ngom Doudou Diaw moo doon garde corps am Doudou Diaw sàcc na xaalis liquide kër Farba Ngom 890 millions de francs CFA la ko Doudou Diaw sàcc. Doudou Diaw ba ko enquêteurs yi di enquête xam nga lu mu leen wax. nan la wax daf ne leen li ma naxari ba ma sàcc ko mooy 60 000 la ma Farba Ngom doon fay. te Farba Ngom moo ko porté plainte Doudou Diaw. tàppe leen si internet bi di ngeen ko gis ñun li ñuy wax làmbuñu ko xam nga ku ñu sàcc 890 millions de francs CFA si sa biir kër ñu sàcc la ko xaalis liquide te yoon di tere lool. te ki jël nee na la mu mën a jël rek la jël ba fa la ca des. waaw la mu mën a jël la jël bàyyi fa li fa des kon ñaata moom moo fa nekkoon. Farba Ngom ñu seetaan que mu def plusieurs sorties médiatiques ne man jël naa l'aveu est la reine des preuves wax naa la ko sëñ bi l'aveu est la reine des preuves moom moo avoué ne man jël naa bi mu jëlee pare mu jëm ci taxal ay doomu aadama conférence de presse bi mu def démb seetaan naa ko comme tous les sénégalais. wax naa la ne la Farba Ngom moom ñi muy waxal mooy ñi nekkoon ci ancien régime bi parce que mënul waxal kenn koo xam ne ni actuellement yaa ngi nekk aux affaires ànd ak Ousmane Sonko parce que moom dem na ba éclairé na ne moom bi muy def njaayum suuf moom journaliste bi laaj na ko ndax yow mës nga jaay suuf Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye moom il a dit clairement ci benn vidéo bu ma yor nee na mësta séq ak ñoom Ousmane Sonko mbir yooyu. te Farba Ngom waxaat na ci beneen wax déglul de moom moo ko wax maa ngi vidéo bi wax na ci beneen wax mu ne Ousmane Sonko bu daan jaay suuf day yónni ay nit ñu dem jënd loolu si suuf. mu defaat beneen sortie ak Pape Ngagne Ndiaye la ko defal TFM Pape Ngagne Ndiaye laaj ko ne ko ndax yow yaa ñoom Ousmane Sonko si njaayum suuf moom ndax daan nga leen jaay moom Farba Ngom ne mu fàtte la mu waxoon ne moom mësul séq ak ñoom Ousmane Sonko loolu noonu kon léegi na Sénégalais yi àtte fan la dëgg nekk xam nga gis nga sëñ bi man réew mi rek laa gis ay sàcc yu am bës ay sàcc yu ñuy acclamé ay sàcc yu ñuy jàpp yóbbu leen kasu nit ñi di leen jooyal ñu nekk ay héros loolu Sénégal fii la am Farba Ngom liñ ne mënoo fi bañ nit à ce point bu di ko yéene dee wala di ko yéene prison mais diggante démb ak tey fàtte xaju fi te ñun ñii ñëpp yàlla may nañu gudd fan ak wér ba ñu fekke ko Sénégalais yi fekke ko ñu gis jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom la Farba Ngom nekke woon fii nii ci biir réew ci wàllum foncier bu méttee Farba Ngom influence bi mu amoon ci biir état bi premier ministre du Sénégal sax amu ko woon Farba Ngom directeur généraux yi da leen sonaloon xoj leen ci put salaamaaleykum mu ñëw seen bureau ñu konteel ko ay millions mu dem mu jëlee ay boy Fuuta bu ñëwee jox ko directeur général port jox ko waa domaine jox ko nangam ak nangam boo demee Crous bu jam naaju bërka démb gisoo benn titre buñ titre ne ndaw si dafa jël ay mbokkam ay jegeñaaleem Crous gisoo ko loolu Farba Ngom ak Cheikh Oumar Anne ñoo nekk ci ginnaaw loolu te loolu mooy di daloon Jean Michel ñoom ñoo dem fay ay organe de presse pour ñu yàq deru ndaw si seeni mbokk ña fa dem leen Crous bu jam naaju ay pëlëfa ne di liggéey seeni mbokk yu ñu jële Fuuta affaire waaso yooyu la Macky Sall indi woon ci république bi indi ko ci institution yi ndaw si bi mu ñëwee fekk na fa ay scandale muy Fama Dieng scandale yooyu étalé naka si presse bi mu nekk affaire yoo xam ne sax mënoo toog sax di ko wax nopp dafay dar gémmiñ boo leen demee jam naaju gooju Amadou Sall dañ ko fa daggaloon ba mu ko doon tabax gis nga lotissement yi ñu ngi nii yi nga xam ne ñoom dañ ko luubal Farba Ngom Macky Sall Amadou Sall mi ngi nii boo jëlee lotissement BOA la fa Amadou Sall am sëñ Saliou Gueye wax na ko man wax naa ko kenn xamul lu mu toll moo tax ma ne la Amadou Sall ñu ngi koy waaj a lancer mandat d'arrêt international parce que dina ñëw juge bi da koy soxla si affaire Farba Ngom te àla kulli haal juge bi dafa am prérogative yooyu am pouvoir yooyu noonu loolu benn la hangar des pèlerins recasement
aéroport Dakar BOS sur la VDN de Dakar Eogène 1 et 2 le site de batterie de Yoff le site de Terme Sud Ouakam le pôle urbain de Diakasso Bambilor sur le TF 11 651R le pôle urbain de Déni sur le TF 14 337R le site de Pointe Sarène pour la zone hors SAPCO et le lotissement de Ndiobène Gandiol sur le TF 136 à Saint-Louis xam nga kon Farba Ngom li tegu ci loosam instant bi dafa bëri moom ak ay ko li ma la wax ni yëpp ay scandale faussé la yoo xam ne le premier ministre du Sénégal si dossier yi mu njëkk a xool si la bokk demandé nañ ko arrêté en toute urgence Amadou Sall commencé woon na tabax di lotissé di jaay jam naajo gi man li may wax ku ma àndal ci tànk boo ma ne Ibrahima Sall li ngay wax kaay wan ma ko mu téye la ba ci loxo yóbbu la nga woon man lambaatuwuma inventé wu ma ay fait laay wax loo xam ne le premier ministre du Sénégal moo jël décision foofu 1000 milliards corona bi xam nga yéen a ngi koy wax xam nga nee naa la foofu enquête bi dafa flou parce que les procès-verbaux dañu koy modifier ci commissariat yi Serigne Bassirou Gueye procès-verbalu Ousmane Sonko modifié wu ko dama leen di laaj Serigne Bassirou Gueye en tant que procureur de la République capitaine Touré wax na ko biñ ko yóbbulee procès-verbal bi dafa jël procès-verbal mu modifié ko pour gën a mën a dugal Ousmane Sonko corona bi noonu la demee image pornographique 1000 milliards corona yi dañu procureur Amadou Diouf dafa jël affaire bi jox ko division des investigations criminelles biñ demee dañu modifier les procès-verbaux pour décharger si ay doomu aadama te foofu tamit Mansour Faye 100 milliards yi nga xam ne moom lañ joxe woon aide ci coronavirus bi moom it loolu lañ koy toppee dossier mi ngi parquet financier mandat de dépôt mu pare na Mansour Faye ñëwal rek man inventé wu ma jëlal Mansour Faye mi ne moom ragalul Mansour Faye ñi ngi koy toppee 100 milliards fonds aide Covid 19 100 milliards waxuma la 1000 milliards yi de 100 milliards la ñu koy toppee scandale nga jël fii 108 milliards yu Siré Dia bu poste fan la nekk nga jël 23 milliards kudd Cheikh Omar Anne fan la nekk nga jël 400 millions IPRES fan la nekk nga jël 9,7 milliards titre foncier BRT fan la nekk nga jël 12 milliards Big Tigo fan la nekk nga jël 7 milliards fonds Taïwan yu Macky Sall yi nga xam ne Abdoulaye Wade ne woon na Macky Sall daf ko sàcc xam nga Abdoulaye Wade moo toog bëccëgu ndare kàmb ne na leen Macky Sall wax 7 milliards fonds Taïwan yooyu fan la ko dugal daf ko sàcc Abdoulaye Wade moo ko wax te Macky Sall ba tey indi lu si benn leeral sénégalais nga ñëw 40 milliards building administratif bi nga xam ne fa la premier ministre nekk ñu ne dañ koy defaraat ñu jël 40 milliards de francs CFA man ma dem ba biir building bugg fa génne ci ruqu-ruqaati man dama xool ñu ne 40 milliards def nañ ko fa pour réfectionner building ñu teg si xool 2 mois ñu ne building ba lakk na yaay lakk na building ba yàqu na loolu scandale la ani 40 milliards yi nga ñëw 600 milliards Petro-Tim Alioune Sall Sénégalais dañuy fàtte dañu leen di fàttali 1200 milliards terre bi ñaata la terre bi Dakar Diamniadio xam nga ñaata la. 56 kilomètres xam nga ñaata milliards dañ ko defaree. ñaata la ñi ngi ko defaree 1200 milliards détourné si 632 milliards de francs CFA alors que ci document bi nga xam ne moom la état du Sénégal publié. état bi dafa ne 500 nangam milliards moo financé terre bi mais état moom 101 milliards la si def de francs CFA léegi les 632 milliards. na Macky Sall ak son régime wax fan lañu ko dugg alors que boo demee Tanger ak Casablanca ñi ngi defar 370 kilomètres heure à 1400 milliards de francs CFA 360 alors kilomètres heure à 1400 milliards de francs CFA ici au Sénégal ñu ne la diggante Dakar ak Diamniadio ji 1200 milliards de francs CFA ñu détourné si 632 milliards de francs CFA alors que Maroc boo fa demee ñoom train à grande vitesse lañ defar te lii du train à grande vitesse saxaar bu ñu train bu ñu moderniser la rek. Ibrahima Sall ci sans limite la doon yëkkatee yooyu lay kàddu mu nekk ay précisions yu am solo dellu soit ci ngàbbin wu bon wi ñu remarqué woon ci nguuru Macky Sall ndeysaan yenn saa yi ñu bàkkoo ay xeetu investissement ak yu mel noonu le fekk na sénégalais yaa ngi gàddu benn bor bu ñu xamul fan la ñu jëm ak moom ñu àndoon ak Ibrahima Sall foofee ca sans limite ñu dellu soit